programme mu sëriñ bi la xam nga boo tënkoo ci ne lu mu ma digal ma def lu mu ma tere ma bàyyi tënku ci tawféex gi nga xamante ne nguur a mayewu ko njàmbaar mayewu ko ab juddu mayewu ko suñ borom moo koy fàggul ab jàmm mu mel nii ci tawféex jooju la sëñ Touba tàbbal Hizbut Tarqiyyah mooy sëriñ bi di wax ne wéttali leen ma ci biir màggal gi ñu waajal lu mat ñaar fukki kuréel ak ñett yoo xam ne bu ci ne boo jàngee rek sa morom wuutu la ñu relayante ci penc bi nga xamante ne ñëpp ko bokk waaye mu sàkku itam ñoo am loo xam ne dañ koy mbegar feggu bu ñu koy defal mooy kuréel boo xam ne day wéet ak moom ci appartement am ci saalam di ko jàngal nga xam ne mbooloo mi sax duñ dugg loolu ba mu amee moo ko tàmbali moom ci le 16 safar nga xam ne lu ci am rek moo ko wax le 16 safar ci suba gi ba muy jógee Daaru Minam ci lañ ko gàttandoo xasida yi ànd koog moom mooy joxe waxtu yi itam yi jàng nga xam ne keroog 16 safar jàng nañ suba gi jàng guddi gi waaw 17 safar bi ñu tamit ñu jàng suba gi 17 safar gi sax la xëy ñëw ndax 16 bi dañ ko doon gàttandoo le 17 safar bi mu xëyee ñëw ñu jàng ci suba gi jàng ci guddi gi le 18 safar nag moom moo waxal boppam ne dañuy xëy jàng 9h ba midi waaye ngoon gi itam ñu jàng takkusaan ba timis waaye ginnaaw gee ñu jàng ba minuit nga xam ne après programme bii dox ci penc mi wéy di dox tey ji nag ci 19 safar bi moom mu ne nañ ko wéyalaat nga xam ne bi mu dégloo xasida yi ba noppi rek ci la dugg ci otoom daal di génn dem Daaru Minam loolu moom tawfeex la. Hizbut Tarqiyyah moom banqaas bu neex da cee am Hizbut Tarqiyyah moom li mu jël mooy def ko activité am mooy liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba ci waañ liggéeyal Serigne Touba ci administration liggéeyal Serigne Touba ci ay tool liggéeyal Serigne Touba ci jur gi sàmmal ko jigéen liggéeyal Serigne Touba ci di ko séddaleel di ko dencal di ko taxawul alalam liggéeyal Serigne Touba itam ci njàngum xasida ak alxuraan ak yar ay xale ak taxawu leen loolu lépp dafay loo xam ne boo ko seetee ak dund la dund googu nag buñ ci amee tawféex sëriñ bi gis ko moo tax taamu na di ñu def loo xam ne ñun xam nañ ne ñëpp ko bëgg waaye jagla boobu kenn ci ñun ku yëkkati loxoom jàpp ne da nga koo yeeyoo amut ndimbalal sëriñ bi rek la.